asalaamaaleykum sama gars yi maa ngi leen di ziare bu baax a baax di leen joxaat seen wàccuwaay di leen dalal seen YouTube di leen wax ngeen di abonné di like vidéo yi di like bu baax a baax sama gars yi Babacar Kewlo xam ngeen ne teg nañ ko loxo fi mu toll nii may waxee ak yéen ci li nga xam ne moom lañ wax ci li nga xam ne moom lañ ne moom la wax daanaka ba tax ñu teg ko loxo. am na ñoo xam ne ba léegi xamaguñ lan la wax quoi mais dama leen di woon benn vidéo ñu xool ci li nga xam ne moom lañ ko toppee après ñu ñëwaat. tubaab bi nekk ci suuf der bi di tuuru Christophe Paulo la tudd tappee leen ci internet li ngeen di gis ci internet dañ leen naan ay jeunes ñoo ko agressé mbaaw ba far mu mujjee dee déedéet demeewut noonu dafa langaamu woon ci oto wu Massamba la joteloon mu ñëw oto bi def ay zigzag ba waaje daano ba mu daanoo bopp bi toj deret bi sang ko. naka noonu la Frédéric Napel bii di jógee boor Grand Mbao di wàcc si ak otoom mu ñëw mu fekk accident bi mu fekkee accident bi mu gaare otoom nit ñi ñu ngi doon woo sapeur pompier mu ngi wàcc si otoom mu yor benn téléphone portatif téléphone Tokyo ak yooyu fekk moom du policier depuis des années depuis plusieurs mois en tout cas nekkatul policier parce que bokkul. mu présenté wu ci nit ñi ne moom commissaire de police la mu jël téléphone am di dof-doflu mel ni kuy woote naka noonu la sapeur pompier yi ñëw ñu taxaw yëkkati blessé bi di seet ci ay poche am ki nga xam ne mooy Frédéric Napel mu ñëw présenté wu ci ñii nga xam ne mooy sapeur pompier yi surtout chefu sapeur pompier yi man ay tur lay joxe ak ay détails mu ngi tudd sergent Déthié Thiaw dinañ xam bu baax li may wax mu ne ko moom mooy commissaire de police bi. mu laaj ko ñu jox ko li nga xam ne mooy këyitu Christophe Paulo mu jël carte d'identité am lépp lu nekk ci poche am mu jël ko ñu ne ko oto bee gaare fële tubaab bi moo ko moom mu daal di dugg ci d'abord ci benn pressing bi nekk foofu parce que pressing nga ngi foofu salle de gym bi mu ngi à droite après pont bi rek kenn ku ne si yéen mën a nekk journaliste mën a nekk enquêteur mu dem vérifier loolu ñooñu ba tey ñu ngi fàttaliku l'affaire mu dugg ci pressing bi nga xam ne Mansour Sarr moo ko moom. mu jëlee fa mouchoir Kleenex noonu la génnee mu jubal dem fekk oto boo xam ne oto tubaab bi la mu ngi gaare noonu mu tijji oto bi mu dugg ci biir jël carte d'identité tubaab bi lépp lu mu fekk ci bagage foofu mu jël ko jëlaale fitalu tubaab bi parce que Christophe Paulo dafa yor fital su ngeen xoolee ci internet dana leen wax ni il est proche d'Interpol wala yu mel noonu ak yenn day détail sur sa vie du mu ci dugg. mais jàpp leen ni Christophe moom la oto fël jàpp leen ni Frédéric Napel moo ñëw mu fekk Christophe mu tëdd mu présenté wu ni moom mooy commissaire de police Napel présenté carte de police ak lépp mu dem dugg ci oto blessé bi fekk dafa njëkk dem ci sergent bi nga xam ne moom mooy chef unité sapeur pompier yi ñëwoon mu ngi tudd Déthié Thiaw mu jël carte d'identité ak affaire yi nekkoon ci kooku mu dem dugg ci oto bi jël carte bancaire waa ji carte d'identité nationale am française fitalam ak ay bagage am mu dugal ko ci poche am mu génn si taal otom di dem noonu la gendarme yi nga xam ne ñu ngi zone industrielle bu Mbao yegg si bi ñu yeggsee ñu laaj sapeur yi ne leen ani les documents bu waa ji ñu ne oto bee ngeen gis muy dem commissaire de police ba fa nekk moom moo jël kayit yi déjà Mbao nekkul zone police un commissaire de police n'avait rien à faire dedans mais gendarme yi xamee nañu oto bi ba pare jox nañ leen filiation oto bi ñu nekk nag di ko wër lii ma leen di wax cet incident ça s'est passé le jeudi 23 juillet à 10h ba midi la fa Frédéric Napel jóge foofu ñu jël Christophe Paulo yóbbu ko hôpital mu def coma 2 jours de coma mu mujjee faatu donc ki nga xam ne mooy Massamba Ngom toppee wuñu ko simplement pour homicide mais dañ koo toppee pour meurtre parce que enquête yi wane nañ ni moom ak waa ji xamante nañu ak Christophe Paulo xamante nañu am na leen lu ñu seq loo xam ne du ma ko fi développé donc yëf yi noonu la demee Frédéric Napel dem ak kayitu waa ji Frédéric Napel dem ak kalpe waa ji Frédéric Napel dem ak pistolet waa ji le 27 juillet jàpp leen bu baax li ma leen di wax parce que du ma ko répéter tous les jours yàlla rek a xam suba lan mooy xew mais li nga xam ne mooy sama dëgg sama akulaay taala te kenn ku ne mën koo vérifier loolu laa leen di wax le 25 juillet tubaab bi gaañu
ñu dem def autopsie am fële nga xam ne mooy hôpital La Dantec après 2 jours de coma boobu ak léegi gendarme yi ñu ngi wër Frédéric Nappel. Le 27 juillet gendarme yi dañ demoon déferment am ay nit ñoo xam ne ñu ngi leen doon yóbbu tribunal pour ñu yóbbu leen dem juger leen bi ñu dellu si ñu seen oto bi Frédéric bi ñu gisoon signalement bi fële ñu gisaat ci la même personne muy Frédéric Nappel ñu topp ko ba buntu RTS ci rond point bi mu jéem a tourné di jëm a làqu gars yi bloqué ko fa gendarme yi bloqué ko fa ñu ñëw présenté wu mu ni moom c'est le commissaire Nappel bu nekk service de renseignement généraux présidence de la République gars yi ne ko loolu du la ci génnee tey nañ dem brigade ba noonu lañ ko yóbbee brigade ba noonu lañu fuyee biir oto bi it beneen affaire la parce que beneen waayam moo ko abal oto bi gëmlawul na waayam boobu ni moom commissaire de police la présidence lay liggéeyee ni ñu fuyee oto bi ñu fekk que carte d'identité bu Christophe Paulo ñu fekk fa pistolet fitalu Christophe Paulo ñu fekk fa carte de police bi mu yor téléphone portatif bi ñu fekk fa ay biens yoo xam ne daf ko jële woon ci Christophe Paulo léegi ma laaj sénégalais yi est-ce que histoire u Christophe Paulo ça s'est terminé par un drame ou ça ne s'est pas terminé par un drame est-ce que lii musiba naaru laay la wala déet parce que man loolu laa wax dama ne te ci incident boobu dañ ci cité turam te loolu ça s'est terminé par un drame loolu laa wax loolu moom moo waral plainte bi Christophe Paulo dee na Christophe Paulo képp ku jege waa Perle mooy ñi nga xam ne ñu ngi xeex pour affaire protection de l'environnement et consort laaj leen ñoo ma leen gën a xam kan mooy Christophe Paulo su ngeen tapé ci internet bi di ngeen gis ay traces Christophe Paulo mais di leen di gëmloo ni ay booy mbaaw ñoo ko agressé mu dee déedéet demeewul noonu nii la Christophe Paulo génne àddina mu jàpp Frédéric Nappel pour soustraction pour vol ak pour comment on appelle détention illégale d'armes parce que fitalu jàmbur la jël mu dugal ko ci kaso ba bi ñuy def enquête bi la ñu découvrir ni il ne fait plus partie de la police nekkul policier depuis plus de 2014 loolu mooy dëgg ci waa ji may topp tey mu ni outrage parce que boo fekkee ne yow da ngay topp nit outrage dafay fekk ni nit ki daf la manquer de respect fekk yow agent dépositaire de la force publique nga ou de l'autorité publique boobu yaa ngi def l'exercice de tes fonctions c'est-à-dire ci sa kaddu ci sa wàllum liggéey ngay policier wala ngay juge wala ngay lenn fekk la ca wàllum liggéey mu yab la mu manqué la ci respect loolu la ñuy wax outrage mais xamul sax lu muy wax mu dama ko outragé parce qu'il se considère toujours comme un policier li tax ma dugg ci caw li parce que ay journalistes dañu gëmloo nit ñi ab policier la ko Ousmane Sonko séqal dañu gëmloo ni c'est un membre des renseignements généraux la ko Ousmane Sonko séqal moo tax ma ne leen déedéet waa ji du moom te it Frédéric Nappel suba incha allah dinaa jàkkaarloog enquêteurs yi dinaa leen waxaat li ma leen wax du benn yoon du ñaari yoon lañ ko jàpp ne ko ràpp ci kaso bi pour ay tappale pour ay menaces pour ay soustraction comme kaaw Christophe bi mais pour yeneen mais nag kaaw Christophe Paulo bi la France avait exigé pour am ci lumière moo tax bi ñu doon wax ni policier la wala yooyu sénégalais ñoo xamal ni France ni waaju du policier tey waajooju moo tourné moo porté plainte man mu ndaw mi ba suba journaux yeeg rajo yëpp dañu xëyee ma ñu taxaw ma ñu may yóbbu la division des investigations criminelles fi ñuy yóbbu criminels yi fa la ñuy yóbbu suba parce que damaa wax dëgg parce que damaa wax li ma xam jàpp leen date yi le 23 juillet. léegi nag xam naa ne di ngeen ne lii ñu ko jàppee lii wala mais maanaam ñëwuma sax ci liñ ko jàppee ak war nañ ko see jàpp waaye wala waruñu ko cee jàpp waaye man ci li may wax mooy maanaam gis nga fii képp koo xam ne yaa ngi yëgati sa kàddu di wax li nga xam ne arrangé wul nguur gi fi nekk baye boo nga préparer sa bopp mentalement moralement physiquement te xam ne ñoom
foofu yoon boobu ñu jël fas ñu yéene ñu ko wàcc ñoom mooy képp koo xam ne nee nga da ngay wax loo xam ne arrangé wu leen dinañ la tegal plan dinañ la jàpp. ça dépend nag ci niñ lay jàppee dinañ la utal benn vidéo ñëw teg na la lii nga wax moo tax ñu jàpp la parce que am na ñoo xam ne dañ leen di jàpp ba pare sax di wër lan la war a jàppale. gis ngeen Assane Diouf bu ci yàggul dara jàpp nañ ko ci vidéo boo xam ne jàppoon nañ ko ci ba mu tëddoon ba génnaat ñuy jëlaat vidéo bi di ko indilaat ci vidéo bu yàgg boo xam ne après mooy loolu. après par la suite la ñu dem di wëriwaat beneen vidéo buñ ko war a mën a jàppaatee c'est ça quoi maanaam. affaire bi mooy pour muy leer amul sax yow yaa def wala defoo maanaam yow arrangé woo leen yow lañ bëgg nga noppi yow lañ bëgg a làq jant bi c'est ça dañ lay jàpp c'est ça quoi loolu mooy problème bi. Babacar Keulu mi képp ku xam luy xew ci réew mi te di gis liy xew waroon ngaa xam ne budul tey di doon suba te yaakaar naa ne moom xamoon na ko. gis ngeen Moustapha Diop bu Walfadjri jox nañ ko convocation moom tamit te xam ngeen ne mooy loolu fii loolu moo fi nekk maanaam ñoom kuy wax li leen arrangé. mais boo tëddee nga nelaw mais ki nga xam ne li ngay wax arrangé wu leen jàppal ne yàgg dinañ la jàpp. mais heureusement yi nga xam ne moom la ñuy xuppee sénégalais yi ñaar yi nga xam ne ñoom la ñu am comme arme di ko xuppee sénégalais yi di leen ko jëlee seeni fit di leen ko tiitalee dafa dem ba sénégalais yi miin nañ loolu ragalatuñ ko mooy kaso ak dee. sénégalais bu yeewu tey fu bu leeru la ndax yow di nga fanaane ji si kaso bi wala doo fanaane ji sénégalais bu yeewu di dox say soxla xamoo ndax di nga tëddaat ci sa lal wala doo tëddaat ci sa lal parce que gis ngeen fi bu yàggul dara dàmbooj di dox ay soxlaam ñu koy tiire ay balu fetal ba léegi nii amul benn suite. gis nañ fi ba tey ay journalistes yu def seen liggéey correctement ñu woo leen tëj leen ndax ne nee nañ dañoo wax loo xam ne arrangé wul nguur gi peut-être parce que loolu moom moo am si réew mi quoi. li ñuy jël comme dossier nag xawma faux et usage de faux ay diffamation genre dossier yooyu nga xam ne dem na ba sàppi suñu nopp yi quoi képp kuñ jàpp rek yow maanaam yow c'est avocat moom day préparé parce que xam ne genre dossier yi nga xam ne moom la ñuy teg ci sa kaw ay appel à l'insurrection ay trouble à l'ordre public yooyu la ñuy jël dajale ko maanaam dafa dem ba nga xam ni affaire yi léegi nit ñi dañ koy préparé képp kuy wax loo xam ne arrangé wul nguur gi moom bay ba nga waajal sa bopp quoi parce que ñoom foofu lañ toll xool leen ni ñu duggee Walfadjri di fa jàpp ay Coro Mandela di fa jàpp ay Pam Ndiaye tey ñu ngi nii woo nañ ki nga xam ne moom mooy kii damay fàtteeti tur bi te kenn xamul buñ ko woowee lan lañ ko nar a def mooy Moustapha Diop woo nañ ko kenn xamul luñ koy doyee parce que man gisaguma kenn koo xam ne woo nañ la diglu la bàyyi nga ñibbi. képp ku ma mës a gis ñu convoqué la rek demoo ñu déglu la après ñu bàyyi la nga ñibbi man gisaguma loolu quoi bu dee am na tamit man gisaguma ko koo xam ne woo nañ ko diglu ko ba pare bàyyi war ko mu dem ñibbi amul peut-être Moustapha Diop mën na am chance boobu mais man yaakaaruma ko liñ lay jàppee nag doo ko xam parce que dañ lay woo ba nga ñëw ñu ne la lii ñuy wëri luñ la jàppee quoi parce que lii moo am Sénégal liñ ci juglu dul lenn lu dul noppiloo Sénégalais yi mooy loolu mënul nekk mënoo leen jàpp ñi mu ne leen wax noppi jàpp ñiy wax ñëpp quoi te ñiy wax même ñi ñu jàppagul bu leen leeree ne dinañ leen jàppe du tax mukk ñu dellu ginnaaw wala ñu tiit wala ñu ragal wala ñu yokkat dañuy continuer ca la ñuy nekk te yaakaar naa ne loo leen jàpp 2024 ay weer a ci des te bu soobee yàlla képp koo leen jàpp bu 2024 dina génn bu génnul fii ak 2024 dina génn te képp koo leen di jàpp pare xam leen ne pare na pour tëdd fa ba 2024 te xam na ne 2024 incha allahu rabbi dina moomaat boppam ñi ci biti nag ñoo ëpp fuuf ñi ci biir donte ne jàpp gi bari na loolu waaye ñi ci biti ñoo ëpp ñi ci biir loolu bàyyi bu ngeen bàyyi ko xel te saa yoo leen jàppee rek yéen a ngi yokk ay noon seen bopp yéen a ngi gën a déterminer askan bi nga xam ne ñoom ñoo yor doole ji dëggantaan. parce que tey jàpp mën nga dem si télé Walfadjri jàpp journaliste bi xool journaliste yi nga xam ne ñoom ñooy révélé yenn dossiers yu mag yi nga dem jàpp leen mais am na ñoo xam ne kenn mun leen jàpp mooy population askan boobu nga xam ne 17 millions sénégalais xajuñ ci benn kaso kon jàpp gi du tax sénégalais yi tiit du tax sénégalais yi ragal du tax sénégalais yi dellu ginnaaw jàppaate gi bari na tëjaate gi bari na dégg nañ la ci côté bi passé nga ne détenu politique amul man bi ngay wax loolu damaa ne yow est-ce que yow kon yow yaa ngi jot information yi nga xam ne moom mooy xew fii ci Sénégal nit ñi jàppee sénégalais yi di leen tëj ay 500 détenus nga jàpp leen ay 600 ñuy wax ay 600 détenus ay 20 morts xawma 17 morts ay 700 xawma 70 blessés xawma loo xam ne kenn mësu koo gis ci Sénégal
après moom boo ko gis muy def ay interview wala muy wax sax da nga naan moom est-ce que moom Sénégal lay jiite quoi parce que moom yëgul li xew Sénégal dafa mën ne parce que doo ko gis sax mu wax si loolu benn yoon laa ma si gis mu wax si mooy bi nga xam ne événement mars yi fi amoon bi affaire yi demee ba takkarnaase mu génne ne ndaw ñi dégg naa seen joytu te après bi loolu jàllee li lan la si tegaat mooy ay menaces li fi amoon du fi amaat nangam kenn du nangu loolu yooyu la mujjee defaat muy loo xam ne mbir mu doy waar la mais nag dina jeex incha allah rabbi day métti rek mais day jeex day métti rek mais day jeex président Ousmane Sonko nag yéreem boobu nga xam ne moom la yóbbuwoon pour gars yi defal ko ay test yi génn na. ak jàmm Ousmane Sonko def na ay révélation résultats yi nga xam ne moo tukkee ci analyse yi nga xam ne doon na ko def ci ay laboratoire yu nekk ca bitim réew gannaaw agression bi nga xam ne daloon na ci kawam ci fukki fan ak juróom benn ci weeru mars atum 2023 rot na président bu Pastef Ousmane Sonko daal di wax ak askan wi jaarale ko ci ab post bu mu jàllale ci page Facebook am résultats yi li mu dëggal mooy ne moom Ousmane Sonko dañu namoon a faat bakkanam te lii nag ñenn dong la ci joxeñ baaraamu tuuma muy élément des forces de défense et de sécurité Ousmane Sonko di xamle ni ci diir bu gàtt dina ci dikkaat lu mu gën a yaatoo jaarale ko ci ab ndajeek taskatu xibaar yi nga xam ne da koy jagleel boobule poñ ak yeneen poñ yu am solo lii la opposant bi nga xam ne tey mooy maire bu Ziguinchor daal di siwal jaarale ko kon ci xarale yu yees yi Ousmane Sonko yemu ca nee na mbir yi dina ko topp ba fa mbaxane doone benn waaye du doon fii ci réewum Sénégal ca biti réew la koy yóbbu waaye itam dina amal beneen xeex ci wàllum politique jëmale ko ci faat bakkanam bi nga xam ne moom nañ doon jéem a def xamul dëgg-dëgg ana lan moo ko waxal teg ci lii indil na ko ay loraange yu am solo ci wàllum wér-gu-yaramam li daal tey mooy xibaar bi nga léegi nag leer na ñëpp li nga xam ne moom moo nekkoon ci yére président Ousmane Sonko bi mooy loo xam ne lu ko bëggoon a faagaagal ci ni ko Ousmane Sonko waxee ci ni mu waxee ne biñ ko defalee ay test yi loolu la wone loolu nag kon yaakaar naa dafay ñëw confirmer li nga xam ne moom la sénégalais yi doon jot ak moom président Ousmane Sonko li nga xam ne loolu la doon jot waaye heureusement ba nga xam ne yàlla suñu boroom bu nammee dara ci doomu aadama bi dangay sonal sa bopp waaye munoo ci loolu dara gis nga yàlla bu bindee nga effacé mu rëddaat nga effacé yow lay effacé ba pare di soog a rëddaat te président Ousmane Sonko yàlla moo ko rëdd incha allahu rabbi li nga xam ne moom mooy destin wu mu war koo dund bu yàlla du tuddee ne dafay doon président 2024 boo leen ko doon pompe bi gën a danger ci àdduna du tere mu doon président 2024 kon yii yëpp yaakaar naa ne ci nguur gu jeex ci ak nguur gu tiit boo leen fàttali ko Yaxya Jóob Yékini ba muy nekk roi des arènes 15 ans bi ba mu demee ba sentir ne Balla Gaye numéro 2 moo ko fi war a jëlee xool leen combat am ak Balla Gaye numéro 2 avant combat bi di ñëw dafa dem bay xuloog ñoo xam ne ay nitam lañ woon ay Bécaye Mbaye dem na bay yëkkati ay kàddu naan après combat bi sax bugguma jàmm sama digganteeg moom maanaam yor melokaan bu ko kenn mu sa xamee maanaam nguur boo xam ne ki nga xam ne moo la war a doon kooku doo ko mës a bëgg mukk coow lay bari rek mais gis nga yii nii yëpp ci nguur guy jeex la rek yii ngeen gis yëpp nguur guy jeex la nguur gu am doole gu taxawaay bu dëgër du jàpp askanam di leen jéem a jàpp en otage pour bañ kenn wax wala pour yóbbu seeni fit non lii ci nguur gu jeex la bokk bay bu ngeen dalal seen xel te xam ne lii nguur guy jeex dëgg mooy doxalee nii. ndaw ñi bu affaire bi dem ba yóbbu leen ba ngeen fàtte dem bindu ji ci liste électorale yi na ñëpp dem bindu ci liste électorale yi. na ñëpp dem bindu ci liste électorale yi parce que loolu moo leen di jox ngànnaay gi ngeen di xeexee ba su élection ba ñu mun fa jëlee Macky Sall wala candidat am bi fiy toog ndax moom amul droit nekk candidat ñu duma ko dès le premier tour ñu abal ñu may réew mi jàmm ak afiya ñu defar réew mi. Je m'adresse singulièrement à cette jeunesse, prise en étau, angoissée par un avenir sans horizon, minée par le chômage et la honte de ne pouvoir se réaliser et aider ses parents, engloutie dans les océans et le désert, à la recherche désespérée d'un hypothétique ailleurs meilleur. À cette jeunesse, je rappelle ce qui nous lie, parce que tout le monde sait qu'il y a un lien particulier entre nous et la jeunesse. Ce qui nous lie, c'est l'idéal d'une société juste, dont les ressources et les richesses seront partagées équitablement et où toutes les chances seront égales. Aux frères et sœurs africains, l'heure de notre révolution a sonné. N'acceptons plus ces petits présidents comploteurs, toujours à la solde de quelqu'un mais jamais au service de leur peuple. Partout en Afrique doit souffler un vent nouveau de liberté,
de démocratie, de souveraineté. Le 21e siècle doit être africain et siffler le réveil du phénix endormi depuis trop longtemps.